ñu continuer léegi ci ñaareeli xaaj bi muy Mouhamed Ahmed Lo téeréem bi taqdisul ashxaas yàllaal gi ñuy yàllaal ay nit taalibe yi dañuy yàllaal seeni sëriñ maanaam soo ko tënkee mooy turu téere ba su ko defee nag yow Cheikh Tidiane Gaye ci tontu bi nga ko tontu may laaj nan la gisee moom nitu sufiyanke nitu tariqa ci gàttal xam nga téere bi junniy page la yu màgge fukk ak juróom amul kenn ku am xam-xam mën a jàng téere bi ba gis ci ni wax na dara ci tasawuf loo xam ne loola lu baax la amul dara loo xam ne lu baax ci tasawuf la amul ci benn mutasawif boo xam ne nee na kii ku baax la c'est-à-dire ñi nga xam yépp tudd na leen c'est-à-dire boo seetee téere bi ñi mu ci tudd ci ay mutasawifun nekk nañu ñaari téeméer ak ñett yaa ngi dégg waaye comme li ma waxoon doo mën a wax lépp mais danaa leen ci waxal li nga xam ne moom leen wax mutasawif amul kenn ku ci génn pour moom amul c'est-à-dire exception ci kii moo di ni mutasawifun yi fi ñuy jaar xamuñu ko li ñuy def xamuñu ko c'est-à-dire ak njub nekku ci maanaam sëriñ si jubuñ baaxuñu xamuñu ñoo gën a réer ñoo gën a réer gën a sànku gën a jàdd yoon war na sax ci fu ñu nekk buur ba fa nekk mu tere leen ñu dem ci jàkk ci jàkk yi kilifa yi passé ak yi teew ak nee na mutasawifun yi ñi fi nekk ak ñi fi jóge ñoo yem kenn mun la setal ñu jëkk ña takkal ñu mujj ñi loolu wax na ko ci biir téere bi mu ni ku gëm yàlla aussi loolu daf ko jële ci benn seen kilifa wahab yi yooyu ku gëm yàlla aussi waroom toog ak benn mutasawif ngay def ak moom nee na nekk mutasawif loolu nee na ci Ibnu Qudama la ko jëlee nee na nekk mutasawif xam nga lu muy tekki moo di ni soo gisee weeru Ramadan kenn waru cee woor kenn waru cee wori loolu soo demee ci première tome bi 332 da nga ko ci fekk xam nga luy tax ma wax lii parce que yii dafa mënta ñàkk parce que am na ñoo xam ne dañoo ànd ak moom man maa ngi waxtaan ak ñoom benn mais soo leen waxee ni leen waa ji wax ne lii ci téere bi dañ naan loolu moom d'accord ma ci parce que nag lii mënta am te matale ñëpp am na fenn fu muy waxee ni ñoom mutasawifun yi xoolal ñoom dañu génn sharia duñu teew ajjuma duñu teew julli mbooloo duñu dem fu ñuy jànge xamuñu ci sharia dara xamuñu nu ñuy jàppe xamuñu nu ñuy jullee xanaa dëkkul ci réew mi nee na ci boo demee ci muzakkira parce que loolu il faut nga gis ko ci fii dafa am benn muzakkira tawdihiyya bu mu bind maa ngi ko yore fii ak benn muqaabala bu mu def ci jaridatu Sahwa il faut nga boole yooyu yëpp moom mi ngi jànge mi ngi dëkk Touba mi ngi jànge ci Cheikh xol Serigne Habib Mbacké mu baax ma ca Touba dégg nga ak Serigne Mbacké Jaxate ak Serigne Cheikh Sey ñoo ñoo ko jàngal ci ca Touba ba fi jógee mu dem Ndar jàng na ci Zawi Alaaji Malik jàng na ci Serigne Ahmed Jaxate bu Gendar ñun xam nañ ko bu baax a baax ñooñu ñoo ko jàngal ba pare te ñoo ñëpp ay mutasawifun la mu ni mutasawifun yooyu xamuñu ci sharia dara xamuñu nu ñuy jàppe xamuñu nu ñuy jullee xoolal mu ni ñoom ci diine masdak la ñu bokk mu ni masdak nag kan mooy masdak waa ji moo koy leeral ci téeréem bi de soo demee ci page 414 ca suuf ga da nga fekk mu ne masdak mooy rasu zanadiqa ki gënoon mu wedd yàlla ci nit ñi bi nga xamee ni ahalla nisaa wal amwal wa jaalaha mushaan nga xam ne dafa daganal góor ak jigéen maanaam daal lu nekk ñu ne ko sopp daganal lu mu gis rek baax na wax na ci fii loo xam ni bon bëgguma ko doon wax sax waaye comme que nag waxtaan dafa jot dañuy wax lu leer moo di ni baatub lu xaraam mu ni amul ci mutasawif tasawuf xamul baatub lu xaraam ba tax na sax seen sœur yi araamul ci seen frères yi seen yaay yi araamul ci seen doom yi maanaam yow lañ daal waaw mais yow sax génn nañ ci léegi waaw léegi yii mi ngi ci biir kii bi ci biir téere bi effectivement ci Jawahirul Maani am na lu ci ñëw lu tudd daayiratul fadl mais moom moo ko tuddee ak daayiratul fadliya jële ko ci maay gari waaw maay gari daf koy sukkandiku bu baax a baax parce que ci sëriñam yi la ma fàttali may gari du sëriñam may gari taalibe la boo xam ne moom itam dañ koo xiirtaloon wax kooku moom beneen pesta bu gudd waaw waaye moo jiitu xam nga moo jiitu werd day tax nit ki dootul def jihaad fi sabilillah maanaam Cheikh Omar Fouti jihaad non parce que Cheikh Omar ak ñeneen ñi xoolal waaw fi la asril muasir kii ñi fi taal jihaad ñëpp ay mutasawifun lañu Cheikh Omar fii ci Sénégal ak Mali Cheikh Hamawulaay ca Mauritanie
Cheikh Mouhamadou Sanusi ca Libya Mouhamadul Mahdi ca Soudan ñoom ñoo fi taal jihaad yi xoolal wax naa ci biir téere bi fenn ni ku mas a xam historien yi ñuy déglu maa ngi koy wax sur le contrôle te loolu moo di ni est-ce que am na benn wahabi bu mas a taal benn bal contre benn colonialiste ci histoire wahabi amul ñoom ñëpp moom. waaw xam nañ ne jaamu buur bañ na ci su demee nag léegi ci mutasawif yoo xam ne xamul leen lu mu leen di waxal. ba ma doguma la foofu day xas seen maam. doguma la foofu maa ngi fàttali ne am na benn borom xam-xam bu mag bu ñu wax Abu Hasan an-Nadawi bi nekk ca Pakistan. mi ngi wax ne yaa ubbaadal qusuur ra'fan bi ubbaadil qubuur. yéen ñi tere nit ñi dem siyaare ji ay bàmmeel. yéen a ngi dëkk di jaamu ay pale. ndax ñooñu ñëpp nag ci ay pale la ñu dëkk mooy fi nga waxee rek ne mosuñu jihaad man la ñoom moom bànneex ba am na ci parti boo xam ni buggi la non seulement sax ñu jihaad am na fenn fu ma defee benn laaj kooku ca fin ba la moo di ni est-ce que am na waxuma sax mu xeex mais est-ce que am na benn wahabi bu mas a bokk ci benn parti opposant benn opposition ñu ci ron buur ba pare leeral ko jaamu buur la kooku amul su demee nag bay wax ci mutasawwifuun yi nga xam ne amul lu mu lay wax da lay wax ni xalal Abu Yazid Tayfur ibnu Isa al-Bastami wa kaana jadduhu majusiyan c'est-à-dire daf leen di yéegalaat wane ne dañ koo doon ak bon dañ koo doon waaw majuusu maamu Bastami ak maamu Xallaaj loolu lu mu joteeg Xallaaj mi nga xam ne ak Bastami loolu lañ jotee mu ni maamam dafa nekkoon majuus te tuub bu tuubee kay na ko bàyyi parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ñetti yëf moom ku ko def dégg maam da ngay xeex ak yàlla bokk na ci di jam nit ki ci cosaanam te loolu bari na ci téere bi bon su demee ci imaamul Xasaali da nga gis ni imaamul Xasaali moom nee na naafiq la boo xam ne xool kaana yalqa kulla fariqin bil wajhi allazi yarda c'est-à-dire ñenn ñu nekk daal bu na nga xamee ne xam na ni lii bu taseeg ñoom bu ko waxee ñu kontaan loolu la ci la doon nekk nee na ku mën a jaxase la mu lafiq kabir waaw bon loolu moom la wax ci mutasawwifun yi ba pare nag beral nag ci biir kooku tijaan yi du ma ko xëy na waxtu bi duñu ko mat mais tijaan yi nag mu beral leen ci maanaam cër bu rëy rëy wax naa ci téere bi ni xam nga seex baatu tijaan yi maanaam ci dal leen waaw parce que da ngay gis ni waa ji buy wax xaqiqatan da ngay gis ni si wax ci tijaan xol bi day gën a tàng waaw loolu moom am na ci baatu tijaan ak tijaan yi ñëw na ci téere bi 123 fois waaw mais loolu léegi Cheikh Omar Fouti 150 fois léegi sëñ Ibrahima Niass radiyallahu anhu 12 fois te amu ci benn yoon boo xam ne kenn ci ñooñu tudd na la bu baax du ma kenn du ma indil mais nag fa loolu itam moo am ci Saoudia maanaam duul loo xam ne daf koo sos waaw ndax soo liiree yi ñu bind ci Saoudia itam noonu lañ koy bindee am na sax xoolal fu mu wax ni waa ji woote na ci téere bi ni xoolal loolu moom mu ne su ko bañ a tudd mu ni kuy jàng téereem bi te nekk tijaan na nga gaaw nga génn ci tijaan raxas sa xol ci saabu sunna nga génn ci tijaan c'est-à-dire moom sunna daal waaw moom moo ko moom nga xam ne foofu c'est-à-dire nëbbutootul c'est-à-dire am na yenn yoo xam ne bu dee wax ci Cheikh Tidiane yi nag wala Cheikh Omar Fouti wala Cheikh Ibrahima Niass da nga yaakaar ni bandi Sandaga yooyu bu ñu waxante seen biir li ñuy wax ñoom sax duñ ko weesu duñ ci yegg maanaam indi na kalima yi gën a doy waar jëmale ko ci nit yàlla yi gën a sell et puis tuumaal Cheikh Tidiane yi nii dafa ni Tidiane yi na ngeen dem lu ngeen gis te bëgg ko rek jël leen waaye fu ngeen gisul mooy yàlla yëpp dagana naa leen ko kooku daañu ci ñëw ci kanam ci talbisaat yi pour lu muy tudde daayiratul fadliya te daayiratul fadliya moom xadis la boo xam ne xadis nabawi loolu daal mën naa ko wax ci comme li ma waxoon nag suñu jàkkaarloo woon nag danaa ko ni waxal lii tuddal lii firil ko nit ñi ñu dégg waaw parce que loolu am na yéen yoo xam ne man du ma ko wax dëgg la waaw kon léegi Cheikh Tidiane indi nga ay points yoo xam ne dana ubbi xel ñu bëri ndax danañ xam ne ay mbind a ngi fi man nag jàppal naa ko ay ngant danaa ko waxee ca fin ba ngant itam ci làmmiñam la jógee waaye nag xëy na ñëpp duñ nangu ngant loola waaye loolu ca fin ba laa koy indi su ko defee ma ñëw ak yow ci beneen point mooy yow lan nga gis ne moo waral mu daanu ci travers boobu puisque quand même ku dëkk ci réew mi gis ni fi tariqa def ci lu baax gis ni fi tasaare ci diine gis jumaa yi fi taxawal gis ne taxawalewu ko alalu kenn lu mooy ay doomi réew mi ngay wax ba ñu gëm ñu génne tabax jumaa ja ànd ci ak yow gis li ñu fixé ci ay population ña nga ci biir àll ba
ay nit a leen fa téye bu taxutoon ak nit ñooñu li ko noonu ñooñu ñëpp bàbbeeku nañ ut si taax yi jàll géej gi dem lii tubaab yi di ut tey muy la fixation des populations nitu yàlla yooyu def nañ ko toog ak nit ñi ci àll wa ca métit ba ñu mot kooku dundul loolu jàng ci yaru ci lan moo waral inzilaakam lan moo waral li ngay tuddee yow xaysu yëpp mënu daa bala maa jëm ci mënu daa bala maa egg ci mag mënu daa lii rek laa ko waxee mooy waa ji li ko tax mu def loolu li ma jàpp moo di ne tasawuf il faut mu nekk maanaam ñaari yëf rek la mën a nekk tasawuf benn mu nekk benn xam-xam boo xam ne des koy jàng léegi su ko defee soo ko jàngul te ña nga ko war a jànge ci seeni borom mooy fokk do am lu la ci réer te man jàpp naa ni tasawuf mu ne su ko jàng jaamia al islamia parce que kenn du mën a jële xam-xam ci loo xam ne la ñuy jàng lañ ko noonu duñu mën a honnêteté bi day manqué bon beneen bi ci des mooy ni tasawuf bañ a nekk xam-xam mais mu nekk loo xam des koy def nekk suluk c'est-à-dire nekk comportement loolu tam bu boobaa boo duggul ci biir soo ci waxee fokk nga juum kooku ñaar yooyu damaa jàpp ni moom jàng ko ci ñi mu ko war a jànge jëfewu ko ni mu ko war a jëfe kon su ci waxee fokk mu juum parce que am na ci yenn wax yoo xam ne vraiment damay waxuma ñi nga xam ne d'accord luñ ci li mu wax mais ñi nga xam ne d'accord nañ ci maanaam am nañ fu ñu ànd ak moom ñoom sax suñu liiree téere wala ñu liir ma li ma bind dañuy wax ne lii moom bii dafa ëpp moom d'accord mu ci léegi nag waa ji dafa tëral benn règle bi moo baaxul mu ni lu muy tuddee fikru suufi c'est-à-dire pensée soufiste mooy lan moo di ni lépp lu mutasawif ku ni mutasawif nga loo bind ak foo ko binde ak kañ nga ko binde ndax da nga koy def wala doo ko def ndax ñëpp koy def wala ñenn ña koy def wala kenn du ko def loolu moom lay tuddee al fikru suufi su ko defee bu boobaa daal ñëpp ñoo ko bokk maanaam tey Sidi da nga doon fekk ni bu benn sénégalais sàccee léegi benn waay dëgg ci ni Sénégal yëpp ay sàcc lañu yaakaar naa ni fi mu nekk ni su benn waay waxoon ne al fikrul islami c'est-à-dire pensée islamique mooy lépp loo xam ne ab jullit wax na ko c'est-à-dire loolu su ko nit waxoon est-ce que loolu dana valable. waaw mais nag kooku itam méthode yi tubaab yi la c'est-à-dire tubaab yi ñoo jël tey l'islam bi ñu bëggee xeex ak moom daal di ne intégrisme benn baat bu juddoon ci 13e siècle ñoom ñooy toog ba mu yàgg ñu ne le terrorisme tuddee ko l'islam nga xam ne comme ni ñu ko fi gisee woon bi ñuy wax islam ak communication kooku itam dana ànd ak fa xalaat bi jógee puisque bu ñu liiree document yi ñu Mr Humphrey bindal ci Abdoul Wahab moom bi mu koy yar wax na itam ne yar na ko ci seen style donc façon attaque boobu xam nañ ko ci attaque boobu nga xam ne moom la communiste yi di wax la destruction avant la construction da ngay ñëw daaneel ba dara dootu fi nekk nga door fee taxawal kon méthode boobu dafa laajoon ñu leeral ko su ko defee mooy nga gis ni kon du ñu nangu ñun amul ñeen ñu koy nangu c'est-à-dire ci tijaan yi du ñu nangu ni benn tijaan lu mu dem fenn wax ko wala mu bind ko sax ni lii la loolu tijaan yëpp ñoo koy def ñun sénégalais yi duñ ko nangu en tant que ay sénégalais tijaan yi duñ ko nangu en tant que ay tijaan murid yi duñ ko nangu en tant que ay murid xaadir yi duñ ko nangu ay tànk wahabit yi duñ ko nangu ko en tant que ay wahabit duñ nangoo jël ñëpp non lu kenn def rek ñun ñëpp ko def maanaam non kooku duñu ko nangu léegi su ko defee mu daal di yokk ci nag ni moom du bind ci téeréem bi loo xam ni fekkul ñu bind ko fenn waaye loolu yàggul dara mu daal koy bàyyi naan gis naa fekke naa teewe naa waaye nag yooyu mu teewe du koy wax nag du wax fi mu ko teewee ak fenn danaan fekke naa rek loolu xam nga nag xam-xam amu ci parce que muy waxee ne dafa ragal a wax fu mu ko fekkee am na fa muy waxee ne bokk na ci yàllaal nit ñi fii li leen nit ñi di yàllaal mooy ñemewuñu wax sax ne diw dee na waaw bu seen sëriñ dee dañuy wax ne aj na wala dañuy wax am na bu gën a nelaw na am na bu gën a garaaw boobu nee na dafa gis ay nit ñu dugg ci ay avion ak ay saxaar jëm ca seen bàmmeelu sëriñ ya di moom di ko jaamu ci te mënoon a dem màkk te demuñu màkk waaw te léegi nu mu ko xamee foofu parce que kooku daf ñuy tardel mais nañu dem ci kii bi bon léegi su ko defee loolu nag lu mu indi mooy contradiction yi c'est-à-dire xam nga su fekkee ni da nga ne mutasawif maanaam su benn mutasawif bindee lu mu bind rek mutasawif yëpp ñoo ko bokk ba pare wëlbatiku daal di jëm daal ni waxu mutasawif bii moom lay naqdoo moom lay yàqe waxu mutasawif bee
xam nga loolu dootu mën a nekk parce que ñoom ñaar kan moo ci mutasawif su fekkoon nag dafa ne ay mutasawif yu nga xam ne dañuy sukkandiku ci seen i wax loolu kon ñu mën a wax ni tarjix la bi mu rajjax c'est-à-dire li tax nga def ko xamees na foo ko teg mais su fekkoon ñoom ñëpp mutasawif la ñoo yem même degré kon suñu bindee wax yu wuute daatoo xam lay waxati loolu moo ko indil ay contradiction danaa ci ñëw ci kanam yemul ci contradiction yi ci mutasawifun yi xam nga yenn saa yi day jël waxu Ibnu Hajar al Asqalaani dëgërale ko waxam yenn saa yi mu jël waxu Shawkaani dëgërale ko waxam yenn daal koy tagg daal di jël waxu Qardaawi dëgërale ko waxam daal koy tagg jox walu Alusi jox waxu Cheikh Xasan Banna jox Saïd Hawa waaye bis bu ñu demee ba wax ñooñu suñu demee ba wax loo xam ne mutasawwifu ni la àndam mu wëlbati ko attaqué leen. waaw ndax ñun amoon nañu wàllu tasawuf. waaw parce que waaw amoon nañu wàllu moo tax léegi waa ji nga xam ni xaqiqatan man damaa jàpp ni xamul fu mu jëm. wala bu ko xameet mënu faa dem parce que tànk yi dafa mel ne daal kooku nga xam ne dañu ko ceene ba nga xam ni amul liberté pour dem. bon am na ci comme que tanaqud yaa ngi ñëw. damay yem ci foofu. waaw tanaqud yi mel na ni tibbaale nga ko ndax su ma bëggee ñu avancé te xam ne heure bi li ñu dese. il faut ma leeralu ci tanaqud yi moom. waaw tanaqud parce que mu leer nit ñi. waaw kon tënk ko boobu. rapidement puisque. bon xëy na du ma mën a ñëw ci akasi bi fii. parce que junj naa ko yooyu fu mu waxee noonu xam nga tey waa ji su waxee ni mutasawwifuun yi du ñu dem jàkka. du ñu julli ci mbooloo te ñoom ñoo tabax jàkk yi kooku daanaka jarul a leeralaat su fekkee ni dafa wax ni ñoom lu xaram amul ci ñoom nga xam ne nit mën naa takk sëram mën naa takk yaayam kooku jàpp naa ni loolu jarul bon mais tanaqudaat yi fokk ma tuddal la ci tanaqud mooy contradiction yi nga xam ne waa ji da cee dugg di wax yoo xam ni yenn saa yi da ngay laaj nit ku ànd ak xelam nu mu mën a waxee di waaw nit ku ànd ak xelam kenn nit toog ci kii bi di bind xool ko ba pare wëlbatiku di ko wax xam nga fi mu waxoon nga xam ne daf ko jëlee ci benn waay ni buur bi dafa war a tere nit ñi dafa war a buur bi wala ñu ko fi wuutu dañoo war a tere suufiyanke yi pour ñuy teew ci jàkk yi yaa ngi dégg dem tuuti wax ni ñoom du ñu dem jàkka du ñu teew julli mbooloo xam nga loolu fu fekkee parce que ku dul teew julli mbooloo kooku kenn mënu ko dàq ci jàkk comme ku dem jàkka léegi loolu nan lañ ko ci contradiction c'est une contradiction donc xoolal fii ci maarifatul xayb xëy na duñ ci mën a yegg moo di ni waa ji wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xayb léegi aaya boobu na aalimul xayb fala yusiru ala xaybi ahadan illa man irtada min rasul kooku ñëwul ci téere bi daf ko jël complètement parce que arrangé wu ko mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xayb parce que dalil bi mooy xadisul ifk maanaam bi ñu tuumalee Aïcha yonent bi su xamoon xayb dana xam ne Aïcha defu ko xadisul naqati baaia c'est-à-dire yonent bi gileemam dafa réer xamul fi gileem gi ne ba benn waay ni ca seen yonent bi di leen wax li nekk ci asamaan te gileemam gi réer mënu koo xam léegi nag yàlla xamal ko fi gileem gi nekk mu ne yonent bi su xamoon xayb kon dana xam ñaar yooyu yaa ngi dégg waaye li ñu ci jaaxal mooy la jiitu tuuti rek mu daal di dem ni indi xadis bi nga xam ni tabarakallahu xadis bu wér la bu koy werantewul mu ni yonent bi dafa yéeg ci jabal Uxud moog Aboubacar ak Omar ak Ousmane Uxud yëngutu yonent bi këdd ko ne ko Uxud dalal fa laysa alayka illa nabiyun wa siddiqun wa shahidaani c'est-à-dire yow Uxud da ngay dal xamal ni ki nekk sa kaw mooy ab yonent ak siddiq yonent bi mooy moom siddiq bi mooy Abu Bakr shahidaani mooy Omar ak Ousmane loolu bi ko yonent bi wax ñoom ñaar ñi nga ànd ak moom di dund loolu xëy bi la mu wane ne ñi ëllëg nar nañoo dañoo ner a dee ci yoonu yàlla mais yonent bi dem na def na lu weesu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ay nit ñoo xam ne al mubashirina wal mubashirat bil janna nit ku deewagul nga wax ko ni ko da ngay dee ci nangam te boo fa jógee da ngay dem àjjana yonent bi wax na loolu xoolal lii sii di fokk mu wax ko moo di ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal Xusayfa moo ni yonent bi julli nañu suba lii mi ngi ci muslim soit ñu wax ñu ne xadis bi wérul wala ñu seet nuñ koy def noonu parce que ñoo ko miinee waxee waaw mu ni julli nañu suba yonent bi yéeg ci minbar bi dañu xutba ba tisbaar ñu julli tisbaar mu yéeg di xutba ba takkusaan léegi mu julli takkusaan di yéeg di xutba ba timis mu wàcc li weesu woon ak li ñëw lépp yonent bi wax nañ ko ki ëpp ci xam-xam ci noonu nag mooy ki ci dàqoon a mokkal kese waaw
xam nga itam am na yeneen yoo xam ni mu ngi ci Bukhari mu ngi ci Muslim vraiment loolu ci contradiction yi nga xam ni xoolal fii bii bu reelu la moo di ni Xasaali mu ni imaamul Xasaali daf doon nëbb ittihaad gi mu gëmoon c'est-à-dire mazhab ittihaad yi al mazhabul ittihaad yi maanaam yëg ni jàpp ne lépp benn la daf ko doon nëbb waaye loolu mu doon nëbb mi ngi mu tasaare ci biir téeréem yi xoolal muwazzaun fi kutubil Xasaali c'est-à-dire dañu ko ca tasaare mansuurun fi dawaawinihi daal di indi ñaari téere daal di wax ni rawdatu taalibin wa mishkatul anwaar yokk ci beneen nag ci beneen safa 503 daan ni ñun ñëw ci borom xam-xam yi ñoo xam ni jàngkat yi ñoo xam ni Xasaali dafa xoolal qarrara aqidata wahdatil wujudi fi aksara min muallafin taqriran waadixan jaliyan laa gubara alayhi xam nga da ko doon nëbb ba pare ni bind na ko mu ne fàng nga xam ni dara nëbbatuwu ci c'est-à-dire lan la ci Xasaali def mooy est-ce que dafa ko doon nëbb wala nëbb ko woon c'est-à-dire yooyu yëpp ay contradiction yi waaw léegi damay jàll ak yow ci may ma bii parce que c'est important mooy ne soo demee ci première tome bi 278 day wax ni kalimatu laa ilaha illa allah foo jaar muy fëgg fux sa nopp yi c'est-à-dire mu tasawuf fi ni ñoo koy wax mais ci page bi ci topp de c'est-à-dire mooy 279 mu ni mutasawifun yi dañuy wàññi qiimatu laa ilaha illa allah maanaam fonk ñu laa ilaha illa allah ñàkk ko fonk googu moo tax ñu koy tuutal bay tudd allah allah da moom al ismul mufrad ndax fonk ko fee te ñoo fee la waxoon ni kat ñoom seen jàng gi ñu koy jàng moo tax foo jaar moo ko fukk sa nopp yi fii mu wëlbatiku ne dañu koo fonk ba di ko wàññi ñëw laa ilaha illa allah c'est-à-dire waa ji su fekkee ne xam na li muy wax itam vraiment ànduloo woon sagoom waaw kon léegi ñu yegg si rapidement puisque ni nga ko waxee ni nga ci bind itam bëri na ci contradiction yi suñ ci jëloon daf ñuy jëlal ay waxtu yaatu dañuy yegg si ci li ngay tuddee talbisaat ak tadlilaat maanaam yi nga xam ne gis nga ne ay réeral la ak yi nga xam ne itam gis nga ne ay amalgame la comme ni nga koy waxee nga xam ne léeg-léeg mu wax ci wax yoo xam ne yow gis na ne jubluwuñ ci woon loola leneen lañ ci jubluwoon waaye moom mu am lu ca bëgg a waxee ci wax jooju. yow ñu ci passage boobu. bon boobu léegi pour rapidement moo di ni xool tawassul gi nii. xam nga wahabi li mu gën a xeex. bokk na ci tawassul mu ne nit ñi dañuy dem. am sëriñ. dañuy dem am sëriñ mais seulement dem ca moom di ko ñaan. waaw léegi. maanaam jébbalu daal. déedéet da ngay dem boo demee ci xabaru sëriñ bi. wala ci kii bi ñaan fa ni ko dégg maam ci barke diw. wala ci daraja diw. léegi mu ni yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. malgré nga xam ne jàngaloon na silmaxa si ñëwoon ci moom. di ko wax ni ko dama bëgg. nga ñaanal ma daal sama bët yi dafa muuru. mu nga ñaanal ma mu deñ yonent bi ni ko soo muñee moo gën waaye soo bëggee tam ma ñaanal la mu ne ko ñaanal ma mu ne ko demal jàpp. ñaar rakka demal jàpp ba set ñëw julli ñaar rakka te daal di wax ni yàlla maa ngi lay ñaan ci Muhammad dafa am benn problème boo xam ne foofu dañ koy. ci Muhammad waa continuer. waaw parce que baa bi xam nga bi Muhammadin. en tout cas baa bi am na leneen lu mu dox lu ci dugg. lu dul maanaam lu dox digganteem ak Muhammad c'est-à-dire moo xam ndax bi barakati la wala ndax bi jaahi la wala ndax bi darajati la wala bi martabati la kooku am na lu fi dox. léegi Sidna Omar ñaan na ci barke ba léegi ñun duñu foofu duñu fi werante ak ñoom. lii moo fi dox wala laa moo fi dox. mais nga ñaan ci kooku ni ko yàlla. dama bëgg ci yonent bi nga fajal ma. nga delloo sil ma sama bët yi sama aaja ji nga faj ko. waaw waa ji bi mu ko defee ñu toog tuuti rek waa ji mel ni mësula si la ma xam. mu ni foofu xam nga yonente bi dafa waxoon waa ji ni soo muñee moo gën waaye nga muñ wala ma ñaanal la mu ni kon yonente bi daf koo ñaanal. waa ji yonente bi daf koo ñaanal. parce que tawassul fokk waa ji ngay def waa ji ngay bëgg ngay tawassul ci barkeem fokk mu ñaanal la fokk mu def dara. loolu lañu xam fu mu jógee parce que amul benn xadis même bu daif buy wane ne yonent bi ñaanal na silmaxa sos même bu daif amu ci. silmaxa bi moom moo ñaan ci boppam ci barke bi yonent bi. te silmaxa si bi muy ñaan boo ko tuddee tawassul bil amal du taxaw parce que xam nga lu ko def. mooy ni su may def tawassul ci sama amal. fokk mu tudd amal ji dama naan yàlla may ma ci sama ñaari rakkaay yi ma julli gannaaw njàpp mu sell mii may ma ci fajal ma sama soxla. waaye waa ji waxul loolu de bi mu jàppee ba pare dafa ni nga may ma ci Muhammad mi. waaw boo ñëwee ci Umar ibn al-Khattab parce que am na wahabi lu ñu def loo xam ne man Sidi jaaxal na ma ba léegi mooy ni tawassul ñu ne dagan na ci kuy dund mais bu faatoo dootul dagan waaw ndax waa ji su dee dund day am kattan bu mu jàkkaarloog yàlla di xeex ak moom di ko imposer dooleem
ba foofu mu dagan waaye bu faatoo day ñàkk doole léegi dootul mën a xeex ak yàlla. xoolal ci hadis bi nga xam ne ci la Omar ibn Khattab defee tawassul ci Abbas bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar lu mu wax mooy ñun daal dañ daan def tawassul ci yonent bi. ñoo ngi def tawassul ci Abbas mi nga xam ni xoolal ammi nabiyina. waaw c'est très intéressant. parce que baatu foofu. ammi nabiyina Omar ki mu def tawassul du Abbas al-faqih. du Abbas xibrul umma. du Abbas beneen mais Abbas la boo xam ne ammi nabiyina relation bi mu am ak yonent bi. ci la barke ci la yonent bi ci la Omar ñaanlu après foofoo tam amuñu benn xadis boo xam ne dafa wax ni yonent Abbas def na dara. moom daal dañoo ñaan ci barkeem rek mu daal di taw. bon ñoom ñu ni li tax Omar bàyyi fa. yemuñ foofu dañ koo kañ. waaw dañ koo kañ. waaw ko rusloo woo ñu. waaw léegi mu ni ñoom ñu ni li tax Omar bàyyi fa yonent bi. ñëw ci Abbas moo di ne ku faatu kenn tawassul ci moom. boo ko dégg est-ce que déggu ci doo ci dégg yow ni Omar dafa ñëwoon ci Abbas pour wane ni leen. mënees naa def tawassul ci kenn ku du yonent bi kooku ci yaa ngi toll sans départ ci zaawiya bi nga toog di ko xool rek su ko defee nga gis ni foofu lëndëmal na fi lëndëm yoo xam ni bon waxtu wi xëy na du ko mat waaye am na benn ba affaire boo xam ne il faut ma leeralal ko bala maa bàyyi fii mooy Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab rahimahullah ak li nga xam ne moom la doon tatarruf lépp dafa tàqale ku dem ci bàmmeelu nit bàmmeelu ku baax di ñaan yàlla ak ku dem ci bàmmeelu nit di ñaan borom bàmmeel ba ñoom suñu doon xeex dañuy war a xeex ki dem ci bàmmeel bi naan sëriñ bi tëdd fii may ma non kooku lan la ñu waroon xeex kooku ñun ñu dañ koy xeex parce que kooku mënu laa may mais kii dem di ñaan ndaxte place bi place bu baax la bu ñu war a ñaane wala ma jaar ci kooku def tawassul jëm ci sama borom loolu Cheikh Mouhamed Abdul Wahab daf ko dagal ci fatawa Mouhamed ibn Abdul Wahab Cheikh Mouhamed ibn Abdul Wahab nga xam ni al jaamaatu Malik Saoud moo ko génnee ci usboo bu ñu ko doon organisé mais wahabi yi dañ ko sax bu ci suuf bi mais heureusement fekk na am nañu ko am te am na benn sew-sew bu nekk ci tawassul sidi xam nga baatu tawassala ci arab xam nga lu muy tekki mooy jaar na al wasila mooy jaarukaay c'est-à-dire moyen soit moyen de communication wala moyen de transport nooy mën a déggee ñëw ci ni yàlla maa ngi jaar ci nit kii jëm si ci yow pour nga ñaanal ma pour nga fajal ma sama soxla ñu ni kon yow nit ki nga jaam kenn mënu la wax ni waa ji tawassala bi fulaan dafa jaar ci diw xel yu ndaw yi boo leen laajoon ni leen waa ji dafa doon dem Kaolack dem jaari Louga dañ la naan yoon wi dëng na rek waaw parce que jaar moom boo nee jaar maanaam foofu tax laa jóg xam ndax baat bi ci wolof bëgg a wax leer na léegi nag Cheikh Mouhamed Abdul Wahab daga na ko Cheikh Jamaldin Afghani aussi wax na ni tawassul bokkul ci masala xilaafiya masala aqida masail aqadiya yoo xam ne day tax nit ñi di mën a takfir kii wala ñuy takfir kenn masala xilaafiya la boo xam ne basita mais waa ji daf ko attaqué wax ko loo xam ni dégg nga weñ wu ci dal sax mën ngaa dee. bon kon dama bëgg a ñëw ci beneen masala comme ni ma ko waxee rek page yi bëri na téere bi yaatu na liñ ci leeral bëri na yaakaar naa ne bis bu paree bañ mool ko il faut dire que nag amoo ay moyens te itam wahabi yi nekkul sa gannaaw te moom téereem bi mool bu rafet lañ ko def di ko mayee majaanan waaye yow sa bos amagul loolu waaye nag bis bu moyen amee ba mu génn ñu koy diir dañ ci xam yi su ko defee nag ma ñëw ak yow ci beneen point mooy li ngay tuddee taxriful kalimi an mawaadihi ne dañuy jël baat bi lam dañ te namoon ñu daal di ko transvertir. waaw mais bala maa egg foofu si nga ma ci ñaari minute. waaw ma waxal la fi ilmul xayb bi. parce que waa ji dafa wax ni. mutasawifun yi dañuy woote ilmul xayb. waaye te loolu ñuy wax du dëgg. c'est-à-dire sunna xamul woote xaybu ak salafiya xamul woote xaybu. léegi salafiya nag bu ñu koy tudd comme ñoom ku ci jiitu ñoom du Ibnu Taymiya. Ibnul Qayyim moo ñuy waxal lii. waa ji nee na lépp lu gaa yi wax ci ilmul xayb mutasawifun yi ay neen la rek yu ñu dajale parce que day xool ibnu Abdou Aziz Dabakh nga ni rahimahullah wa radiya anhu benn bis dafa toog ci kanamu taalibe mu jàgg mu mel na ku dejjant daal di wëlbatiku ni taalibe bi loo wax taalibe bi ni ko waxuma dara mu ne ko loo wax sa xol laa wax waa ji nee na fekk mi ngi doon xalaat bu ñaaw mu tiit
waa ji foofu lu ne la wax Abdou Aziz Dabakh ak moom Ibn Barak mi nga xam ne moo ko solo. benn bis dafa toog ci kanamu taalibe mu jàgg mu mel ne ku deccant. daal di wëlbatiku ni taalibe bi loo wax taalibe bi ni ko waxuma dara mu ne ko loo wax sa xol laa wax. waa ji nee na fekk mi ngi doon xalaat bu ñaaw mu tiit waa ji foofu lu ne la wax Abdou Aziz Dabakh ak moom Ibn Barak mi nga xam ne moo ko solo. Cheikh Ali Harazimi bi mu ne. Cheikh Tidiane da daan xam axwaal qulubi muridi c'est-à-dire seen feebari xol daf ko daan xam. pour mën ko saafara parce que loolu moo tax ñu wut sëriñ quand même. dëgg la. mu ni loolu lépp baatil la. kullu hada baatil. léegi nag ma bëgg a ñëw rek pour wan leen ni leen gars yi ni ñu ñàkk a maandoo. vraiment dafa jéggi dayoo. ci madaariju saalikin. xam nga madaariju saalikin gis nga ko. waaye gars yi dañu ko talxis madaariju saalikin ñetti juzu la. yoo xam ne boo ko seetee daanaka mat na junniy page ak ñetti téeméer. dañ ko dem talxis ko c'est-à-dire dañ ko résumé ci fenn foo xam ni matul 90 pages. c'est-à-dire yi nga xam ni moom la Ibnul Qayyim wax te d'accord ceeg mutasawwifun yi yooyu ñu dindi ko. daal di jël yi nga xam ne mooy seen xalaatu bopp kese pour imposer ko nit ñi di ko maye foo jaar ñu may la madaariju saalikin. boo jógoon fi dem sa kër bala kaa yegg gars yi benn waaye mën na laa may. léegi nag foofu rek laa bëgg a wax tuuti. lii Ibnu Qayyim wax nu mu tudd. Ibnu Qayyim mu ni dañoo toog ci sëriñ bi. dañoo toog ci sëriñ bi muy Ibnu Taymiya. ci 696. Ibnu Taymiya ni ñu tataar yi nga xam. ñi ngi ñëw di xeex si waa Sham. waaye bu ñu ñëwee dañuy gañe jullit yi la ñuy gañe. jullit yi la ñuy gañe waaye. kenn du rey nit ñi kenn du fi jël ay nit ñoom bu ñu ñëwee alal ji rek moo leen tax a wax moo leen tax a jóg loolu boobu ñëwaguñu loolu xëy bu la wala lu xëy bu beneen bi mu ni ci 702 mu ni tataar yi ñu ngi ñëw mais bu ñu ñëwee te bi yoon moom dañ leen di gañe jullit yi ñooy gañe daal di waat ni wallahi bu ñu ñëwee jullit yi dañ leen di gañe benn waaye ni ko waxal insha allah mu ni mu bañ a wax insha allah mais bi gaa yi bare bi gaa yi insisté ci wax na insha allah mu ni insha allahu taxqiqan la taaliqan c'est-à-dire damaa wax insha allah pour dëggal li ma wax ni dana am waaye ajuma ko ci mu tey moo def loolu bon bi gaa yi day wax ni li sëriñ bi def li sëriñ bi wax yéeme na Ibnul Qayyim mu ni falamma aksaru alayya qultu la tuksiru kataba allahu taala fi lawx almahfuz annahum mahzumuuna hadihi alkarra mu ne yàlla moo bind ci lawxul mahfuz ni bii yoon moom tataar yi la ñuy gañe te waxoon na fële ni mutasawwifun yi yegg nañ sax di wax ni dañuy jàng ci lawxul mahfuz te Ibnul Qayyim a ngi nii jàng na ci lawxul mahfuz wax ko Ibnul Qayyim Ibnu Taymiya bind ko waaye yëmul ci loolu mu ni fi mu koy jeexale mooy xoolal Ibnu Taymiya solo na ma bi umurin batiniya xool axbarani gayra marratin bi umurin batina taxtas bi moo waxal ma loo xam ne ci man rek la jóge yoo xam ne yu mbiru biir la mimma azamtu alayhi walam yantiq bihi lisaani loo xam ne dama koo xalaat sama xol mu wax ma ko wa axbarani bi baxdi xawaadis kibaar tajri fi lmustaqbal wax ma yoo xam ne day ñëw ci kanam te su soragul soo egseegul wa qad raaytu baadaha leen li gis naa ko wa ana antaziru baqiyataha maa ngi xaar lii des wa ma shahadahu kibaaru ashaabihi min zalika adaafu ma shahadtuhu wallahu aalam mu ni léegi li ci taalibe yu mag yi nag gis moo ful fuuf li nga xam ne man gis naa la lii baatil la wala dëgg la. yooyu de teewaguloon bi mu koy wax boobu yëg seegutoon. te li ma leer moo ni waa ji jàng na ko. pourquoi dégg nga du bind loolu wax ni ñu itam dégg nga dañoo xam. waaw kon nag avancé nag man ci taxriiful kalima léegi taxriiful kalima an mawaadi'i kooku. soo seetee xaqiqatan téere bi. def na taxriif waxi Sha'raani ba tey. ci al-Jawahir wa ad-Durar. Sha'raani ci magu tasawuf. waaw ci moom ñëpp ko fonk. waaw. bokk na ci yu mu taxrif na ko ay waxam taxrif na waxu Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu taxrif na waxu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Abdul Aziz Dabakh moom lañ tuddee Sëriñ Abdou. waaw waxu Abdul Xaadir Jilaani taxrif na ci yu bari bari. waaye man fii dama insister. ci yi mu def ci Jawahirul Maani. parce que Sidi bëgguñu ñu def affaire bi kii. mais am na benn affaire man bëggoon naa benn bis. bu ñu jàkkaarloo c'est-à-dire waa ji li mu bind. am benn borom xam-xam bu toog di ko liir. am beneen waay ñoo xam ne ñu ngi toog yore Jawahirul Maani. am kenn koo xam ne mi ngi yore ñoo xam ne ñu ngi yore li ma bind. man ñu may xool waa ji. parce que Sidi am na yenn yoo xam ne su ko nit waxee. te ni gëm na yàlla. loolu su demee ba génn. normalement waratu la mën a nekk ci kaw suuf. waaye am na taxrifaat yu mu def yoo xam ne man bëgg naa benn bis ñu toog
ma koy xool gars yi di ko jàng ndax lii nit war na ko mën a def wala déet bon. maanaam waxal nit lu mu waxul ñu jàng ko ñëpp xam ne waxu ko. waaw te day wax ni Cheikh Tidiane ko wax ci Jawahirul Maani jox la page ni la page tel dem ci. soo demee fekk li mu wax li contraire bi li Cheikh Tidiane ni doon wax la. wala mu fekk benn ibaara bu ndaw mu jaxase ko am na ci ñett yoo xam ne moom du ma ko mën a bañ a tudd même bu ma ko tuddee ñu yem ci. baax na mais. bu njëkk bii mooy. dafa am lu muy tuddee daairatul fadliya. effectivement ci Jawahirul Maani am na lu ci ñëw lu tudd daayiratul fadl. mais moom moo ko tuddee ak daayiratul fadliya. jëlee ko ci Maay Gari. waaw Maay Gari dafa ko waxoon ne boo demee fa quulaa lahu qawlan layyinan la ko yàlla waxoon te moo di Muusaa ma yàlla yebaloon ci Firawna mais moom maanaam ñoom ñii duñu ay yonent waaye ñi nga xam ne ñooy nitu yàlla yi fi nekk ñu di leen xas mais ñoom itam wax dëgg yàlla